بما تاكلون وما تدخرون في بيوتكم. sargal soxna Gamou Diop dëkk Touba bokkoon ci jonganteeb alquran bi foofa ca Ndakaaru bokk ca ña gàddu ndam la ñetteelu place ba la jël yanu ndam la indi fi ca Touba soxna Gamou Diop doon jàngee ca daaru ñaaxeen gannaaw bu mu mokkalee alquran ci anam gu mucc ayib boole koog mahaarijul xuruuf tajwid bu sell tax na mu dem ca Ndakaaru bokk ca concours ba yanu ndam la indi gannaaw sargalu ñaaxeen nga foofu gannaaw ndam lu sell loolu soxna Gamou Diop dana ñibbisi fii ci Touba ñu fas ko yéenee teeru ko ni ñu teeroo buur Serigne Touba ku fonkoon alxuraan la kon ku bëgg Serigne Touba war nga bokk ci ñiy teeru soxna Gamou Diop mi ngi ñibbisi bu ñu waree ba mu am juróomi fan jóge fële ca daaru ñaaxeen ñibbisi fii ci Touba nañ ko teral ko ku ci bëgg ay leeral baa nga bëgg a teral soxna Gamou Diop jokkool ak way juróom bu jigéen soxna Coro Sis numéro téléphone yi ngay seen Orange bi am na Orange Money Tigo bi am na Wave fu waaye mën a nekk ci biir réew mi mboolem taalibe yi ñu ngi leen di woo ci sargal gi nu bëgg a sargal soxna Gamou Diop te ànd taxawu Madiyana fas yéenee ànd ak soxna Coro Sis mi way juru xale bi ñu sargal xale bi dëkk Madiyana te yanu ndam li indi ko Touba soxna Gamou Diop yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. TH TV mi sponsor officiel bi fas na ko yéenee def en direct ci TH TV. بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم